Albouri Diouf. saa ñu ngi sant de ñu ngi sant bu baax a baax waaw. tur bi Bathie Pouye la nekk tailleur ancien garage Dakar. waaw wax dëgg yàlla fi ñu nekk nii xaw na ruq mais tailleur yi moom client yi moom ñu ngi ñëw quoi ndax fii ñun fi lañ jàngi métier quoi fi lañ jàngi métier yàgg nañ fi quoi nit ñi xës nañu fay xam ba pare. góor ñi super 100 bi quoi. super 100 bi lii lañ koy ñëw rek près du corps yi rek. jigéen ñi de ñoom xam nga rek ñoom moom amuñu choix quoi ñuy ñëw la ay val brodé xam nga. fii moom yaa ma gën a am événement Korité moom daanaka ni muy day xaw a soxe quoi mais nag sant yàlla quoi ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw moom wax dëgg yàlla moom ak nu mën a mel daal am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw mais nag day sore lool ak liggéeyu Tabaski daal mais wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw par benn daal. xam nga fii nag surtout Sénégal sax laay wax boo seetloo Tabaski lañ gën di génn ay mode ay Tabaski yooyu noonu mais Korité moom daanaka jigéen ñi dañ koo farataal lu bari daal mais nag xëy na am na daal yu ci génn comme val brodé bi ay val lu mu gën a oyofee daal jigéen ñi yéen xam nga jigéen yéen da ngeen a kii daal mais Tabaski daal lañ gën a jël ay Korité yooyu. waaw côté góor ñi moom ñu ngi ñawlu moom côté góor ñi am na ñuy ñawlu benn mais xale daal xam naa moo ci ëpp mais góor ñi tam am na ñuy ñawlu comme goldu bi wala super 100 bi wala fil à fil anglais bi wala jesner bi en temps daal maanaam bariwut nag mais goldu bi daal xam naa moo ci ëpp. koy ñëw ay robe comme anaa waaj bu suuf wala xaftaan xam nga daal ñu ngi koy ñawlu daal wala ay près du corps. bari na li ngeen fi war a def moom bari na trop. garage bi waaw xam nga ñun moom fii yaa ma gën a am garage bi moom soxla nañ fi écran maanaam éclairage quoi maanaam par exemple mu leer xam nga fii dafa xaw a lëndëm bu guddee daal day xaw a lëndëm trop ku ñu ci mën a jàpp nu ñu jël xam nga ak maanaam ñuy bale pour ñuy agsi fii quoi di bale fii nii ndax fii day xaw a gis nga fii yaa gis poubelle bi ñun ñooy bale suñu bopp bu feesee ñu dem tuurali suñu bopp loolu daal ku ñu ci jàpp ñu ci jël quoi. Fatou Diop waaw client yi ñu ngi ñëw bu baax kay ñu ngi ñëwal ñëw yu rafet. Xaadim Ndiaye ay super 100 daal am na fi yu rafet ak ay vax jigéen ñi moom vax yi moom bëri na ak val brodé yu rafet sax. modèle rafet a génn ay taille basse ay marinière ay robe ay taille haute lépp a ngi fi. góor ñi seen tissu am ñooy góor ñi daal ñoo ngi leen ñëwal ñëw yu rafet. ah fii moom bu ñu defoon ay lamp rek waaw ak set bi daal fii moom daa tilim moom gars yi duñ ko bale.